wax nañ Suleymaan bi mu bindee lettre bi daf ko kaste daal ci dóor tampon muy jaaro ba mu daan sol moom lay dóor def ko ci tampon bañ xam ne Suleymaan moo ko bind. Hudhud daal di dem di seeti Balxiis suuf sam nekkoon ñu ngi koy wax Ma'rab ci Sanaa digganteem ak Sanaa ñetti fan a koy dox. picc mi dem ba fekk ko ca pale ba mu nekk te booba ñu ngi tëj bunt yëpp te booba saa bu ma sànni bëgg a tëdd dañuy tëj bunt yëpp andil ko caabi yi mu teg ko ci ron ngeganaayam ngegenoo ko di nelaw. Hudhud jaar ca kaw fenêtre ya fekk ko muy nelaw jaaxaan ca kaw lal ba mu ñëw sànnil ko lettre bi ci kaw dënam. loolu yi ku ñuy wax Qataada ak Muqaatil noonu lañ ko nettalee. wax nañ ni picc mi mi ngi yoroon lettre bi mi ngi ko ŋànkoon ci aw sàllam naaw ak moom. bi mu demee ba tiim ko wër na fa di raf-rafi pare na fi lu mat waxtu nit ñi di ko xool ba jigéen bi yëkkati boppam teen mu wàcc lettre bi mu rot fi kaw. loolu yi am na ñoo xam ne noonu lañ ko ni ki yónni njanaaw bi kat moo ko ëppale ak nguur ndax bépp buur boo xamante ni ay ndawam ay njanaaw la ñuy doon di kooku buur bu mag a mag la daal di teppi lettre bi jàng picc mi daal di àndoo tuuti bañ leen a jege bi mu àndoo tuuti bañ jàng lettre bi mu ñëwaat ba jege leen picc mi daal di ñëwaat ba tong ci kaw lalu Balxiis daal di toog dajale mbooloo mépp jàng lettre bi ñu dégg ñoom daan dajale bi ñuy encadrement yi mat nañ fukki junni ak ñaar te wax nañ ni fukki junni ak ñaar yooyu kenn ku ci ne am nga téeméeri junni soldaar yi topp ci sa gannaaw te bu ma sànni wax ak ñoom day am kiiraay lu dox digganteem ak ñoom da leen di woo rek ñu daje taxaw ca gannaaw fenêtre ba rek mu wax leen li leen di wax waaye mbir moo ko jaaxal dana leen dajale wax ak ñoom bu fekkee am na mbir moo ko jàqaloo ko mu door a di ubbi fenêtre bi ba jàkkaarloo ñoom dara. Suleymaan dafa toog xool gis yendeer yu jant bi du dugg si mu teen gis ne foofu yendeer bi jaar rek picc li ñuy wax Hudhud moo fi daan toog mu daal di wax ni maa lii laa aral Hudhuda am kaana min al-ghaa'iliin ana lan moo waral gisuma fi Hudhud mu wax ni tan jamono boobu mooy njiitul picc yëpp mu woo ko ba mu ñëw ne ko ana lu tax Hudhud dikkut ndax yaa ko yónni tam ma ne ko déedéet wax dëgg xawma fu mu dem de te yónni wu ma ko fenn it. Suleymaan daal di mer lool daal ne la u'azibannahu azaban shadidan danaa ko mbugal mu tar aw la asbahannahu wala ma rendi ko aw la ya'tiyanni bi sultaani mubin wala mu andil ma lay mu wees danaa ko mbugal mbaa ma rey ko mbaa mu andil ma lay léegi bi Suleymaan waxee loolu daal di woo lu ëpp ci borom xam-xam dañoo wax ni dafa woo mel ni picc moomu mooy baaxañ moom la daan yónni mu dem fu gën a kawe ci jaww ji am xoob la woo te moo daan dem ba nekk diggante asamaan ak suuf di mën a xool ci àddina bi di gis lépp ci ab gisam bu yaatu nga xam ne bu demee ba foofu muy taxaw àddina day mel ni ndab lu mu tiim ci kanamam bi ko Suleymaan diggalee mu dem ba fa mu daan taxaw ni ko xoolal ma Hudhud fu mu nekk ci jaww ji rek na nga ma ko andil mu dem ba ca kaw ba tiim suuf si ni ku tiim ndabam xool ndijoor ak càmmooñ gis Hudhud mu jógee wàllu Yaman di ñibbisi moom xoob moom mu daal di fàq rek gàttandu ji ko ak doole bëgg bu demee rek dal ci kawam ak doole ba mu demee ba jub ko Hudhud ñaan ko ni ko ñaan naa la ci kàttanu yàlla mi nga xam ne moo la def nga ëpp ma doole ba lu ne nga mënal ma ko ñaan naa la ci kàttanu yàlla moom nga yërëm ma
te bañ maa def lu ñaaw nee na bi mu ko waxee xoob mi daal koy won gannaaw ñu ko tuskare ñeel na la yow merloo nga buur bi tey bi ndax xëy na di la laaj ba wax na ne dana la mbugal mu tar wala mu rend daal ni ko acca nañ dem nag nga wujj ndax mi yàkkamti na la lool Hudhud ànd ak xoob moom yi ñuy naaw jëm si ci Suleymaan ñu ñëwee ba agsi ci soldaar yi ñoom ñëpp ñu dajeek ñoom tan jóg ak picc yëpp ñëw di gis lépp ci ab gisam bu yàgg nga xam ne bu demee ba foofu muy taxaw adduna day mel ni ndab lu mu tiim ci kanamam bi ko Suleymaan diggalee mu dem ba fa mu daan taxaw ni ko xoolal ma Hudhud fu mu nekk ci jaww ji rek na nga ma ko andil mu dem ba ca kaw ba tiim suuf si ni ku tiim ndabam xool ndijoor ak càmmooñ gis Hudhud mu jógee wàllu Yaman di ñibbisi moom xoob moom mu daal di fàq rek gàttandu ji ko ak doole bëgg bu demee rek dal ci kawam ak doole ba mu demee ba jub ko Hudhud ñaan ko ni ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla mi nga xam ne moo la def nga ëpp ma doole ba lu ne nga mënal ma ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla moom nga yërëm ma te bañ maa def lu ñaaw nee na bi mu ko waxee xoob mi daal koy won gannaaw ñu ko tuskare ñeel na la yow merloo nga buur bi tey bi ndax xëy na di la laaj ba wax na ne dana la mbugal mu tar wala mu rend daal ni ko acca nañ dem nag nga wujj ndax mi yàkkamti na la lool Hudhud ànd ak xoob moom yi ñuy naaw jëm si ci Suleymaan ñu ñëwee ba agsi ci soldaar yi ñoom ñëpp ñu dajeek ñoom tan jóg ak picc yëpp ñëw daje ak Hudhud ni ko ana foo demoon tey ji lu la tax a yendu àll ni ko tax nga ba buur bi mer na ba tëkku na la daal koy wax li Suleymaan wax biñ ko waxee Hudhud ni leen ndax setteewut moom yonente bi yàlla bi ndax amul lenn lum settee ne su ma ci jaaree moom danaa mën a mucc ñu ne ko aha kay ne settee na ne bu wala boog ñu da nga koy indil lay wu wér Hudhud daal di ànd ak ñoom daal di dem ci Suleymaan biñ demee ñu ngi ko fekk mu toog ca sees ba mu daan toog di àtte nee na xoob mi daal di wax yonent yàlla Suleymaan ni ko andil naa la Hudhud mi ngi nii bi Hudhud demee ba jege Suleymaan dafa yóoral bopp bi mu jëm suuf mu wàccee ay laafam ñuy diri ko ci suuf si ngir torox lugum torox loolu Suleymaan tàllal ab loxoom mu jëm ci bopp Hudhud daal di koy jàpp ci jubbu wi xëcc ko mu jëm si ci moom ni ko ana foo nekkoon danaa la mbugal mu tar Hudhud ni ko yow yonent yàlla fàttalikul bis bi ngay taxaw ci kanamu yàlla ndax ni nga ma ëppee doole noonu la ëppee doole bi ma waxee kàddu googu mu dis gann ci Suleymaan mu daal di lox daal koy jégal benn bisit mu amasa ànd ak groupe bi ñuy dox ba àgg ci xuru xorandoom mu dégg xorandoom muy wax yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun benn xorandoom muy wax ni yéen xorandoom yi dugg leen ci seeni kër bala leen Suleymaan am moxañe yéen ak Suleymaan ak i soldaaram bala ñu leen a moxañe te duñu yëg tax ne moxañe nañ loon Suleymaan dégg waxe xorandoom boobu daal di muuñ ngir yéemu ci loolu ko yàlla may daa cee teg ni rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya yàlla nag ma may xéwal bii nga ma xéwalee ma sant la ko xéwal bii nga ma xéwalee maag sama ñaari waajur yàlla nag ma mën a may ma sant la ko waaye loolu rek ci des borom xam-xam yi soo ñu wax ni benn bi ni mu daan toogee ci sees bi nga xam ne bu toogee ci sees bi muy àttee lu mat ñetti junni tees la ñuy teg yu wurus xobaab yu ni toll ci xaalis mu wër yooyee yu wurus yi ci la am yaaw yi di toog ñetti junni sees yi nga xamante ne ci xaalis lañ ko liggéeyee borom xam-xam yi toog ci nit ñi door a wër borom xam-xam yooyu kap jinne yi door a waraat nit ñooñu kap njanaaw yi kenn ku ne ñëw tiim Suleymaan firisam la ngir di dox digganteem ak jant bi ci biir loolu ñu wax ni benn bis
Souleymane dafa toog xool. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. wa bi